dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube bii di Diwaanu Mouridina abonneel ci seen bi te activé cloche de notification bi ndax dara bañ laa raw ci li fi bàyyi ko Diwaanu Mouridina la chaîne 100% Mouridina tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi. kenn ku nekk ci sa bopp lu baax ñor la bu sëriñ bi ñor la li ñu def ci lu mel nii boo demee fekk ko wala mu fekk ko la te xëy na ngir ci moytu ko waaye bëgg lu baax ak bëgg sëriñ bi rek moo ko yóbbu ñu ngi koy ñaan yàlla baax ma ko waxee rek boo ko nuyoo rek ñu ngi naan ñu fi teew ñëpp kàddu yi naa bañ a gudd ñu sant yàlla bu baax di sant Serigne Touba bu baax ci tawfeex ju rëy ji ñu amati ci ndigal li ñu jëfee ni ko Serigne bi bëggee ndax nii rek la ko bëggee woon dafa waxoon ne bis bi ñëwee nañ daje ci penc yi ne ci jàkkee yi wala ci kër Sëriñ Tuubaa yi te fu waay nekk man ko faa defee ñu daje fa tuubal suñ borom tabaaraka wa taala jéggalu ko ci lu ñu yëg ak li ñu wut luñ xam ak li ñu xamut liñ def tam weesu ak li ñuy def yi te ñëwagut ndax doomu aadama mu bàkkara ànd suñ borom dara ump ko te tëriwu dara li ñu jéggalee yu weesu ak ñu toll noonu la ñu mën a jéggale yee di ñëw kon mën nañu am yaakaar bu baax ci ab taalibe bi moom bu jëfee ndigal rek jaana wàcc na lii nag dëgg la ndigal lu jëm ci taalibe yi la waaye jullit ñëpp na ko bokk ndax ñëpp ñoo war a ñoo war a jéggalu ñoo war a yeesal suñu pas-pas ci suñu borom yeesal suñu ngëm ci suñu borom war ne ko ñun ay jaam rek lañ yaay buur bi nga xam ne lu la neex def lu la neex nga amal ko te kenn du ma dara loolu bis bii dañuy jëfee ndigal rek waaye loolu waxtu bu nekk ak bis bu nekk dafa war a jàng nga xam ne suñu borom mooy buur mooy lépp. ñu ngi sant yàlla bu baax nag ñu suñ borom dafa ne tawfeex ñu war a jëfe ndigal ni waxoon na nañ ndaje loolu ma ko waxee tuubal yàlla jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi ñaan ci yàlla réew mi am jàmm adduna bi am jàmm te am nañ yaakaar bu baax ci la suñ borom danañ nangu ñaan yi ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi li muy rëy mooy xasida yi lépp a ngi ci xëy na xam gi ak ñàkk xam moo fi nekk waaye looy bëgg rek te yéene ko ci te sellal ko mën na ko am ci xasida yi loolu la Sëñ Muntaxa xam ba tax mu joxe ndigal lii kon nag mën nañu am yaakaar bu baax suñu borom moom bu baax la nangu ak ñaan la ndax moo ko wax ñaan leen ma may leen dinaa ñaan bu ñu jaaree nag jàng xasida Sëñ Tuubaa yi dina naa ñaan bu ñu gaaw a nangu la ndax Sëñ Tuubaa léppam suñu borom dafa nangu wa jamii xel mi taqabbala la wax sama liggéey bépp léegi suñu borom nangu la ko waxul sax sama liggéey waaye sama dund gépp la wax wa umri taqabbala sama dund gépp dañ ko nangu kooku nag boo ñaanee ci darajaam ak lim liggéey war nañ dañoo def dafa jot bu baax ci ne suñ fi ñaan lépp suñu borom na ko nangu fi ñaan nag weesu rek adduna bi am jàmm réew mi am jàmm nit ñi am jàmm li fi ñëw ay tawati ki mas yëpp suñu borom dindi ko fi ndax lu am solo mooy ñun ñëpp ñu xam ne lii suñ borom moo ko dogal mbindeefum suñ borom la ni ñu nekk ñun ñi ay mbindeef ak i jàmm noonu la corona bi su nekk ak mbindeef
dëgg la ci docteur yi digle dees na ko def nga takk masque dees na raxal sa na raxas saabu waaye nga gëm sa xol ne suñu borom moo ko fi indi te moom dong ko fi mën a jëlee jaam day saw rek saw mënut a ñàkk ndax moom àdduna ànd waaye kenn ku nekk nga fas ci sa xol ne suñu borom moo ko fi indi te moom rek mën a jëlee te lii dong moo ko mën a jëlee ñaan suñu borom xamal ne ko yow rek yaa ko mën a jëlee looloo tax seen bi digle woon loolu comme dafa jëf nañ digle nag am yaakaar bu baax jaam moom suñu tàllu suñu tubaab day rafet njot ci lam ñaan boromam te jaaree ko sëriñ ndax xasida yi moom ñoo ko waxee lépp ngi ci waaw suñu tubaab daana wax ne xanaa xamu ne xasida yi ñoo ma gën a gaaw li ma koy defar ñoo ma gën a gaaw loolu ñoo ma dégg la ndax avion gi ci ko defar te avion gën a gaaw nit oto gi ci ko defar te oto gën a gaaw nit kon bu ne sama xasida nit ñoo ma gën a gaaw mu ne safal na kon nañ am yaqin bu wér ñu ne dañ ci ñaan lépp suñu borom mën na ko dal xasida toll noonu la xasida daf kaa xat xasaidal kiram bu ñu nee kiram nag ñëpp gise nee na sama xasida yi moo kawil bépp xasida bu nit yàlla ma ko def kiraam nag booywul kenn kiraam moom képp ku baax ñu ci biir te nee na sama xasida yi moo féete kaw tam mën nañoo rafet rek mu gàtt des rek mooy ñu gën a góorgóorlu mooy gën a takkuwaat ci bëgg lu baax gën a takkuwaat gën a fonk suñu diine gën a fonk suñu islam gën a def lu baax gën ko yéene gën ko wax tey daw safar bi kenn ku nekk ñu ngi daje tey kenn ku nekk yëg ni sa morom moo la gën a sa bopp loolu dañ ko war a wéyal ba faaw ndax bu yërmande amee suñu diggante rek fonkante bëggante soppante am suñu diggante rek yërmande seen nga wàcc te loolu moo gën a sëñ bi sëriñ bi moom moo koy waxee rek waaw bu sañoon xol ñëpp nekk dal ñëpp bëggante ñëpp soppante ñëpp yërante tam ndax moom mooy sàmm bi ab sàmm nag bu nekkee ci àll ba defe naa lu jur ga gën a dajaloo gën koo noppal lu jur ga gën a booloo gën ko noppal lu jur ga gën a bëggante gën a fonk gën ko noppal kon ñu xam ne loolu mooy bëgg bu sëriñ bi dañ ci góorgóorlu baax buñ ci góorgóorlu rek biir bu gàtt dañu xam ne lii moo gën ci ñun dañ ci góorgóorlu baax ñu ngi sant ñëpp kàddu yi du gudd comme jëf nañ digal rek moom ndigal tontu na lépp kon nañ am yaakaar ci gën a góorgóorlu bu baax li fu waay bëgg rek mu fas ko ci ndax man lépp attan na fu waay fas rek suñu mën na ko def ndax nduut moom ndigal lay wéyee bu xas ndigal xasee rek boo jëfee ndigal sa jabaat boo jëfee ndigal nag sañ ngaa fas la nga bëgg lépp te am njort ak yaqin ci wér ne suñu borom dafa moom ku xam suñ Tuubaa xam xasidaam yi buñ la waxee loolu doo ci sax dégg-dégg kon nañ santaat yàlla bu baax ndax li tawfeex la tawfeex du rëy loo xam ne bu ñu koy jàng malaayka yi dañu ñëw di ko diglu gars yi yàlla yi ñëw di ko diglu ci bànneexu mu neex ci ñoom ñu yëngal aras ak kursi yi dama xam ne caaxaan yëngalu ko kooku bu la joxee ndigal na ñaaral yàlla te jaaree ko ci moom man nga xam ne sa xel na kon dañuy santaat yàlla bu baax ci tawfeex jooju ndax day ñu lu yomb waaye lu jafe la day ñu lu yomb waaye lu jafe-jafe la ndax nit ki dara dana ko yomb ba daanaka dañ ko war a jox sax dootu ko jox waaye ñu gën a góorgóorluwaat gën a takkuwaat gën a fonkat sëriñ bi gën koo doyloo gën a xam ne ñi mu def boromam jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu rek la ñu war a nekk ci moom ndax moom ñaar yooyu rek la mooy abdullahi wa xadimu rasul jaamu yàlla nekk ci ndigalam bi ñu nit dañoo war a nekk jaamu yàlla di liggéeyal seen Tuubaa comme moom am na nga war a nekk jaamu yàlla nekk xaadimu rasul nañ nekk ñuy jaamu yàlla ak di liggéeyal seen Tuubaa bu ñu ko defee rek luñ bëgg lépp mën nañ ko góorgóorlu baax ci diine góorgóorlu baax ci islam
bu ñu baax suñu taalibe bu ñu ko dara yàqal bu ñu dara yàqal suñu taalibe ndax moo gën ci ñun tey moo gën ci ñun tey mën nañ ci góorgóorlu baax takkuwaat yeesalaat yéene yi yéen bi rafet yeesalaat pas-pas yi kenn ku nekk li nga bëggal si bopp nga bëggal si moom bu amee rek loolu ñoo leen bokk ñu ngi sant ñëpp nag ñu ko suñu woon xam waxee képp ku fi ñëw moo xam jàngale tax a jóg moo xam durus la tax a jóg moo xam gën a tax a jóg moo xam berne la tax a jóg suñu borom umpiliwu dara suñu tool mi tax ñu ko jëm umpiliwu dara kon na nga defee njort ne seen bi yàlla nangu na ko ba xam ne nag lépp lañ ko nangu boo ko defee dara war nañ ko nangu ndax moo ne sama dund lépp lañ ko nangu suñu tubaab wax sama lépp lañ ko nangu kuñ nangu si lépp nag boo ko jëfalee war nga am yaakaar ne nangu kon nañ am yaakaar ne nangul nañu li koy indi moo xam lu ñuy mos la wala lu ñuy naan la wala sax ñu am yére ju rafet rek ñëw toog di ko diglu da nga am yàqin ne suñu borom mën na fay bu kële ndax loolu mun nga jeexal sax tey bu ëllëg sax la ko kon nañ ñàkk noonu te xamee ko nag loolu noonu rek la demee sëñ Tuubaa léppam suñu borom dafa nangu ku nangu léppam nag léppam loo ko defa ba nañ ko nangu ñu leen santaan yàlla nag ñu sant yàlla baax ci loolu ñu ngi sant ñëpp sant góor sant jigéen suñu mbokki jigéen ñi ñu ngi leen sant baax ndax lii rek la ba adduna soso ba tey ba islam soso ba tey fu góor bu baax nekk rek jigéen bu baax ndax bu baax kenn moomu ko góor moomu ko ab taalib moomu ko ab sëriñ moomu ko jigéen moomu ko ñëpp ko moom lu ci waay def rek gis pay bi te sens kon li ngeen xam ne góor moom lu baax ba tax ngeen ñëw yéen it di leen sant bu baax te xam ne ñu ngi gën ci góor lu baax ndax day wax ne jigéen moom biir mu rek moom ajjana mën naa bañ a jafe jigéen islam sax laa wax ndax yoon tamit moo ko wax ne moom boo gëmee yàlla boo ko ñëw bu mën koo woor julli jotee nga mën a julli boo amee loo nag asaka nga nag asaka waaw boo ñàkk jotee boo ko mënee nga def ko topp sa borom kër mën ngaa waat na sa ajjana nga góor amul loolu jigéen a am tawfeex jooju moom moo war a lim ne def naa yii ba noppi war na waat na nag ajjana teew kon ngeen góorgóorlu baax nekk seen i borom kër nañ góorgóorlu baax xam ne borom kër yi lépp luñ bëgg ci yàlla moom ko sëñ Tuubaa nañ ko am seen borom kër nañ di góorgóorlu baax yàlla dafa tawfeex nag dafa leen njaboot bu barkeel nga kenn ku nekk li sa yéene seen njaboot suñu borom mën na ko loolu ko defal ñu fekk ci lu bëree barkeel sëñ Tuubaa ñu sant ñëpp suñ kuréel bi doon def ci lépp lu baax bi wala tudd yàlla mooy lépp tudd mooy lépp wala dëgg wax akbar suñu borom wax ci alquran tudd yàlla moo gën a màgg lépp kon bu leen suñu borom defalee tawfeex ngeen di ko def ngeen ko sant yàlla baax xam ne mooy lépp ñu leen di sant baax itam ndax xase bi ñuy rëy sant yàlla ak tudd yàlla ak tageen di sama weesu borom kon ñu leen di sant baax boo leen jàng xasida yi li ci képp bu fi teew rek donte benn xaraf la def wax di jëfi ndigal li da nga xam ne loolu lu rëy si sëriñ bi la ndax sëriñ bi moom jàmm rek la bëgg jàmm rek la bëggal ñëpp parce que ñoom lu mu santaan rek ñu def ko na mu ko bëggee ndax xam ne jàmm rek ciy mujj moo ciy njëkk moo ciy mujj ku ñëw rek te jëfi ndigal tax laa jóg rek ñu ngi ñaan suñu borom tawfeex la taw dafa la tawfeex ci biir ak bëtti tey ak ëllëg ci sa jëmm ak sa njaboot sa yaakaar baax ñëpp ñëpp di ñaan li ci suñu bi woon rek dañ ne sax suñu borom na ko def waaye ñaan la doy dañ ñaan rek suñu borom li mu ci dafa tawfeex lii ñu ay feebar ci mbas yëpp suñu borom dàq ko jële ko jàmm di ñëw xéewal yi ñëw wér gi ñëw ci yaram yi borom tëliwul dara ba mu lépp nga tax a daal kulli seen xadir suñu borom mën na lépp tëliwul dara fu may yem ci ñaan ak yaa ko yemal si bopp waaye suñu borom yemul fenn kon yàlla suñu borom defal loolu su nekk seen bopp dana ngeen def sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf Mbacke yàlla suñu borom gën a yàggal gën a wéral ci barke xasida yi kon fu waay toll rek ñu tàllal sëriñ bi dolli ñu
mu man koo kii ñu yewee ko ba bismillah waaw ñu tàllal te fas waaye Muudu nee na ba dem toog digluwaat ndigal jërë ngeen jëf amin amin Mbàkke amin ya rabbal alamin amin Mbàkke amin allahumma amin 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 ya rabbal alamin amin Mbàkke amin amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin may sëñ bi mu aboneel ci seen bi te activé cloche de notification bi ndax dara bañ laa raw ci li fi bàyyi ko diwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi